sama gars yi dama leen di wax lu tax ma def lii dañoo nekk ci octobre rose te donc sama yaay lii nii moo ko rey moo tax ma ne nag naa ko def lépp lu ma ci am ma jàppale ko ñu am cancer looloo tax ma def ko mais du dara donc nag kontaan naa bég naa sama xol sedd na mais tamit nag woy bi maa ngi koy may Papa Mané waa benn baraak waa yëmbal di ko may Mama Mbay taw di ko di njëkk a baax ak sama mag jooju mi yaa di ko may Oumy ak Boss wax nga yooyu ñëpp daal su ma déwee jóor adena
ko nag dañuy dem sama yaay nee na ma dama bëgg ñu def ambiance bu amul fenn naa la su naree naqari rek dañ koy bàyyi dama bëgg ñu dem sama yaay nee na ma yéen a gën a xam ñu def ambiance bu amul fenn léegi nag gars yi yaakaar naa ma ngi cool waaye dama ni barki yonent bi ni ngeen defal Louis Ndiaye bii kontaan naa waaye dama bëgg képp ku fi toog dama tàccul boos ak ummi dëgg la